salam gañi tay mo ben ciin bu wex la len indil bu jeen wa so dañ jël suñ jeen bi was ko bam set rof ko bam bax ñu tek suñ diw nak bim tangé fekk ñu fele suñ sople ñu fele suñ hafi sople ak green bell pepper bi ñu jital ko ci diw len bi ñu wol suñ ñokkas bi na nokkas lu ci nekk mo nekk sople hop laaj den kané ñu jël ko nak duggal ko ci diw len bi def suñ yeet geja jël suñ ndoriya bay leaf def ci yengal ko nak bayiko bi nga xamné affaire bi doore na ñu def ci suñ tomate dom bëm gëna doore ñu soti ci ndox ñu ñew nak jël suñuy lajum yépp def ci suñ jeen bi nga xamné was nañ ko rof ko ñu diibal ko nak dañ ko diibalé doli xorom def tumal suñuy kané bayiko nak mu bax bëm baxé ba nga xamné légui tay mu ñor lajum yi ñu jël suñ kanja rek def ci because bëgguñ kanja bi noy bi upp ben lajum yëm ñoré ñu séppilé suñ benen nokkas bi déssone muy sople bé kané bé ñu def ci def suñ prawns moy sipa doli suñ xorom doli suñ jumo nak té dañ mos ñu feel like né dañ ni pour doli fofu non bala nga sou sa malo nga la nga sét mos si yengal lu doyu la nga dolé ñu jël suñ malé rek sour ko ñeu jël ñeex bi ci sépé bi jël suñ daxal rek def ci jëmba ko bi nga xamné yépp li na ñu jël suñ pronsi yi nga xamné ñoo am nañ boppa ñu def ko ci taal bi jël ñeex bi rek soté ci so ñu wol suñ ñetti tul rek soulalé légui nak ñu ñeu yaka di leen wax thank you ngeen subscribe ngeen like